jaajëfal leen ci ànd bi ngeen di ànd ak ñun mbokku internet yu 5M TV Sénégal jaa ngeen jëf ci teewlu bi. mbokku internet yu 5M TV Sénégal dal leen jàmm ci seen chaîne bi leen ginnaaw dogal bi nga xam ne nag daan nañ ko leader bu Pastef bi di Ousmane Sonko jëm nag ci mbiru Sweet Beauté mu mel ni loolee moo indi nag ay violence yu metti file ci réew mi lu toll ci ñaar fukk ak juróom-ñeenti doomu aadama daal di ciy faatu ñaar fukk ak juróom-benn ñoom dañ leen tiire nag par balle ca xayma nag jëm ci initiative bi nga xam ne nag teg nañ ko ngir topp nag données yooyu solo si rek mooy ñi nga xam ni ñoom ñoo ko teg dañoo bëgg xam ci ay nombre ci ay chiffres rek ñaata ñoo ca daal di loru ngir nag ñu mën ko fësal. ginnaaw liste bi nga xam ne nag moom génnee nañ ko jëm nag ci décompte boobee ak itam ci xayma lu toll ci ñeent fukk journaliste ñoomee ñoo daal di taxawal ab plateforme rek tuddee ko cartographie Sénégal ndax nee nañu lu toll ci juróom-ñeenti doomu aadama ñoo daal di faatu file ci Pikine ci Ndakaaru juróom-benn ca Géejawaay ñeenti juróom ca Ziguinchor ñett ca Rufisque jëm ñaajo benn ca Oussouye ak itam koo xam ne rek moom dañ ko dóor rek sonal ko loolu ginnaaw manifestation yi lee te dafa amoon sax nag asthme ak ki nga xam ni dafa faatu am nag ñaar fukki at ak juróom-ñetti ka ca gën a ndaw ma nga am fukki at ak juróom-ñaar.